asalaamaaleykum gars na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag day ñëw ci nan la ñuy defee direct 24 heures sur 24 muy partie bu njëkk bi waaw lu tax partie bu njëkk bi parce que partie bu njëkk bi dañ ci wane su fekkee am nga possibilité mën a bàyyi sa ordinateur muy tàkk 24 heures sur 24 nan nga siy defee direct. deuxième partie bi dina ñëw wan la nan nga koy defee utiliser serveur nga xam du soxla sa ordinateur di connecté wala ngay connecté wu mais serveur bi moo koy def sa place. waaw vidéo direct bi nag ki ñu si njëkk a attiré suñu attention muy Mouhamed Baba Fall mu nekk membre si formation YouTube solution bi moom kenn ku mu gis mu ko doon def Boubacar Camara la yaakaar naa mu ko doon def ci benn kalaam def live boo xam ni challenge la def 5000 abonnés bu atteindre 5000 abonnés def après 10 000 abonnés bu ko atteindre def 15000 no ainsi de suite actuellement mi ngi challenge 20 000 abonnés voilà mu gis ni moom bi mu ko xoolee gis ni dafa gis ne bi mu commencé def direct bi di demander nit ñi abonné mu def ko challenge affaire bi dafa abonné yi dafay gaaw pour yéeg voilà léegi mu waxoon ma ko nag ma ne ko waa loolu dinaa si def nag gëstu ba pare soog ci mën ñëw wax voilà effectivement bi ma ko testé ci direct bi gis naa ni loolu say avéré dafay gaaw a yokkale abonné challenge abonné yi moo xam nga def ko direct ci beneen façon mais bu nga def ko challenge abonné moo gën quoi nga def comment vidéo boo xam ni pour demander nit ñi ñu abonné la wala leen dama bëgg atteindre tel nombre abonné waaw man nag xam nga def naa ko 100000 parce que voilà 100000 dafa am lu tax ma def ko 100000 mais nag boo fekkee da ngaa nekk par exemple 1000 challenge bi da ngay def 2000 waaw noonu moo gën a logique comme moom ni mu koy defee moo gën a logique nga xam ni da ngay xool daal benn nombre boo xam ne moo gën a jege fi nga toll comme nga nekk 1000 nga def challenge 2000 soo egsee 2000 nga def challenge 3000 boo egsee 3000 nga def challenge 5000 soo egsee 5000 nga def challenge par exemple 10 000 soo eggee 10 000 nga def 15000 exemple waaw heure boo atteindre nga def loolu moo gën a yenu maanaam quoi voilà mais bref loolu question de tam choix la voilà. li ci am solo mooy vidéo bi ngay def bu fekkee challenge la dafa am noo koy defaree su la neexee mën nga utiliser sa vidéo bu nekk sa canal def ko direct bien sûr day parce que direct bi dafa am lu ci nekk mooy YouTube vidéo yi ñuy def direct ñoom lay favoriser ci flux bi maanaam canal boo munti abonné su fekkee dafa am benn vidéo bu mu def direct wala muy def direct live wala muy am programme bu muy def direct rek direct boobu day ñëw ci kaw waaw par exemple tey boo xoolee toujours ci sa canal xaaral ñu dem. wan la parce que wan bi mooy gën a pratique wax bi kese léegi toujours boo ñëwee ci sa canal nii nga connecté wu gis nga canal yi nga abonné xam dañuy génn ko toujours canal yi nga xam dañuy def direct YouTube da leen indi ci kaw même bu fekkee ñoom tey nga ci abonné sax YouTube ci liste bi da leen di indi ci kaw gis nga ñaari canal ñooy def direct ci ñi ma abonné actuellement ñoom la indi ci kaw waaye nga canal Asfiyahi bi ak Raylab Start bi ñi nga ñoom ñaar ñi nga actuellement ñooy def direct moo dañoo ñëw ci kaw gis nga lii nag promotion bu rëy la jarul xeeb loolu lañ ñëwoon pour wan leen ko foofu direct yi YouTube da leen defal promotion léegi bu ñu ñëwee fii lii vidéo bu ma defar la boo xam ne presque ay secondes kese la voilà mais après pour mu mënoon répéter lu bëri geste Sadio Mané muy répéter dama ko enregistré ba def ko 1 minute et quelque bi ma ko defee 1 minute et quelque léegi nag même vidéo boobu laa jël moom laa def ci direct bi dinaa wane après nu ñu koy defee vidéo bi moom montage bi xam naa day laaj vidéo boppam bu fekkee après nit ñi soxla dañ nu ñu koy monter ma def ci vidéo parce que vidéo tey bi pour wan leen direct bi nu ñu koy defee rek la ce qui fait que yow nag yaay am sa créativité nga defar sa vidéo bopp léegi direct bi laa lay wan ni ñu koy defee bu dee sa ordinateur nga bëgg utiliser def direct boo xam ne mën na daw 24 heures sur 24 dinaa la wax comme après ni ñu koy defee après naa la wax tam am na inconvénient bu si nekk voilà si vidéo 2 bi nag moom mooy gën a avancé dinañ la woon beneen façon bi nga xam ne moo gën a efficace voilà incha allah rabbi léegi direct bi yomb na ni nga koy defee c'est très simple mooy da ngay installer ci sa ordinateur logiciel bi ñu naan OBS Studio OBS Studio ngay installer waaw man installer naa ko ba pare pour ñi nga xam ne am na ñu ko xam pour ñu ko xamul da ngay ñëw fii nga def OBS Studio nga def recherche ci Google boo defee recherche ji nga mu bind la obsproject.com voilà bu la neexee mën nga tàpp site bi directement OBS moom ngay télécharger boo ko télécharger ba pare nag léegi boo ko installé mu jox la icône bii voilà léegi nag logiciel bi après ngay cliquer boo cliquer mu ubbeeku gis nga ubbee nañ ko moo nekk nii ubbeekoo nii nag mën na def ñaari affaire soit mën na nekk nii ñaari fenêtre léeg-léeg nga ubbi ko mu nekk ñaari fenêtre léeg-léeg ñu installé ko mu ubbi ko mu nekk benn fenêtre mais ñoo yem loolu mi ngi dépendre ci fii rek mode studio gis nga boo cliquer mu dem na soo cliquer mode studio mu ñëw nga cliquer mu dem kon xam nga lii amu ci importance voilà man toujours benn bi laa koy bàyyi quoi léegi boo installé sa logiciel OBS ba pare
léegi fekk nag vidéo bii di daw vidéo bii ngay dawal defar nga ko ba enregistré ko ba pare ba nga xam ne moom enregistré ko mi ngi sa ordinateur waaw léegi moom ngay war a ñëw dem jëli nag quoi dugal ko ci logiciel bi voilà léegi lan ngay def li ngay def c'est très simple mooy da ngay ñëw fii paramètre nga cliquer paramètre soo cliquer paramètre fii par défaut fii la lay ubbil muy général fii ci kaw général bu la ko biloo fii langue bi gis nga toujours la lay defal léegi langue bi fii nga koy choisir fekkee dafa def anglais bi nga ko téléchargé nga cliquer fii nga choisir français bu fekkee anglais bi baax na ci yow dégg nga anglais nga bàyyi ko anglais fii mooy pour boo bëggee logiciel bi mu ñuul wala mu weex muy thème bi fii tam bu la neexee nga def ko thème gis nga changé thème yi fii nga koy changé def enregistré voilà gis nga thème bi mu indi nga gën na ñuul foncé am affaire yu bleu nga dem nga cliquer waat fii nga def système gis nga logiciel bi weex na waaw am na ñu koy installé mu weex am ñu koy installé mu ñuul loolu mi ngi dépendre ci thème bi fii rek voilà man ma def ko thème bu ñuul bii laa bëgg waaw parce que comme damay nekk ci ordinateur lu bëree bëri mu ñuul bi mooy tax du ma indil ay jafe-jafe ci bët yi voilà loolu ngeen bàyyi ci xel toujours logiciel wala site internet bu la may nga def thème noir bi nii nga def ko bu fekkee da nga ciy connecté lu bëri parce que bët yi itam dafa jar di sóoraale léegi bu ñëwee fii ci suuf nga wàcc streaming boo ñëwee streaming nga cliquer boo cliquer streaming fii ci kaw nga choisir di nga service YouTube RTMP voilà ngay choisir yi nga yu bëree fi nekk en général par défaut Twitch bi lay def Twitch beneen logiciel bu def direct la boo xam ñuy def gaming moom la ñuy utiliser voilà mais serveur boobu comme yow direct YouTube kon bii du la arrangé fii ngay cliquer nga ñëw nga wàcc YouTube RTMP YouTube gaming moo fi nekkoon mais dañ ko dindi léegi YouTube RTMP moo fi nekk moom ngay cliquer boo ko cliquer fii nga vérifier ba xam primary YouTube ingest server moom ba léegi changé wuñ ko ci moom lay nekk nga vérifier ndax moo fi nekk su fi nekkul nga def ko gis nga moo ngi nii mook backup YouTube ingest server nga def primary YouTube ingest server moom ngay def par défaut mu ngi nii léegi lu mu la dese clé bii moo la dese clé streaming bi mën nga dem ubbi ji bu la neexee nga ubbi ñi fii par exemple ñu ñëw ubbi fii def passer au direct booy def direct nii ngay def toujours da ngay cliquer fii booy dugal vidéo xam nga fii ngay cliquer mettre en ligne une vidéo léegi fii ngay ñëw passer au direct nga cliquer passer au direct léegi daf lay dem ubbil fi ngay defee direct bi waaw voilà studio direct bi la lay ubbil nii voilà studio direct YouTube nag am nga ñetti possibilité voilà gis nga logiciel bi ubbeeku na am na yoo xam nag dañ kaa programme par défaut mais dinañ leen ba léegi ni nga koy defee voilà léegi bu fekkee da ngay def direct streaming boo xam da ngay utiliser comme li ñu bëgg a def jël benn vidéo ci sa ay vidéo def ko direct muy daw 24 heures sur 24 nga xam ni man direct bi ngay def daal logiciel bu streaming ngay utiliser comme OBS fii ngay ñëw mu ngi nii fii par défaut fii lay ñëw su fekkoon da nga bëgg a def direct boo xam ne yow yaay waxal sa bopp xam yow mënoo toog di wax 24 heures sur 24 waaye ñu waxaal la ko rek boo bëggee def direct boo xam ni yow yaay waxal sa bopp da ngay def direct di génn di wax ak nit ñi boobaa fii ngay ñëw appareil photo bi ngay cliquer gis nga mu indil la fi ngay war a defee appareil photo webcam wala nga cliquer benn caméra mu remplacer webcam ngay wax su dee da nga bëgg a programmer direct boo xam ne da nga bëgg a programmer pour nit ñi yëgal leen ni damay def direct lundi bii di ñëw ci 5 heures ci ngoon fii ngay ñëw fii gestion bi nga cliquer fi boo fi cliquer nga ñëw fii nga cliquer programmer nga programme direct boo xam ne ñëwagul direct boo xam da nga war a filmer soo am loo wax ak nit ñi 5 heures ci ngoon lundi léegi nit ñi toog di la xaar après bu jotee rek après yow nga ñëw toog commencer def direct fekk programmer woon ko ba pare yëgle la quoi bande annonce la avant ngay def voilà mais boobu comme taxuñ jug dañ la koy waxaale comme ñett yi nekk fii rek pour nga xam bu nekk pour lan la léegi ñu ñëwaat fi ñu intéressé muy streaming bi nga xam ni moom lañ bëgg a def léegi bu ñu ñëwee ci streaming gis nga fii nii ci kaw mooy vidéo bi war a daw fii la war a feeñ day feeñ fii ci nga xam ni moo war a daw ci YouTube fii la ñuy programmer vidéo bi titre bi description yi mots-clés yépp fii lañ koy programmer fii mooy modifier bi mais dinañ si ñëw si kanam fii ci suuf nag mooy flux bi li muy dawee ci direct ci YouTube fii lay organiser woo voilà léegi boo xoolee ñoo ngi fii paramètre de flux bi fii information yi connecté wu ci logiciel ba la ñuy jox la ñuy fi soxla bu dee pour OBS ak YouTube lenn kese nga soxla muy clé streaming bi moom nga soxla clé streaming bi soo cliquer fii ci copier mu defal la clé nga copier boo clé bi pour mën a dem dugal ko fële ci li nga xam ne comme par exemple bu ñu def copier bu ñu copier nii dem OBS léegi bu ñu ñëwee clé bi fi nekkoon nga ñëw nga supprimer ko nga dindi ko ba mu jeex léegi sa clé bi nga indi nga teg fi clic droit nga paste collé ko fi collé nañ fi clé bi ñu jëlee léegi YouTube
comprendre nga léegi bu ñu neexee ñu def enregistré mais defaguñ enregistré parce que ñaari façon nga mën a jëlee clé bi comme ni ñu def nii mën nga ko jëlee clé bi mën nga ñëw fii directement ci fii récupérer la clé streaming boo ko defee nii tam bu ñu cliqué woon fii logiciel bi mooy détecté moom dem ubbil ñu YouTube di nga créer fi war na day créer direct si YouTube loolu moo gën a simple waaw mais dama leen di woon ñaari yoon yi bi nga xam ni bu njëkk bi nga xam ne yaa dem cliquer sa bopp ñëw direct ñëw fii copier clé bi dem def ko ci logiciel bi beneen bi nga xam ne tam yaa jaar ci logiciel bi nii yaa jaar ci logiciel bi cliquer fii ne dama bëgg a jëli clé si YouTube mu dem ubbil la sa YouTube bu la ubbilee sa YouTube voilà c'est simple gis nga ubbil na la sa YouTube comme fi ñu ubboon fii ak fii gis nga changé wul parce que benn la fii rek la lay indiwaat bu la fi indee tam même chose lu mu si jublu mooy lan nga ñëw nga copier clé bi moo nekk nii clé bi nag dañ ko nëbb boo cliquer fii day feeñ su ma cliquoon day feeñ mais problème mooy boo cliquer fii clé bi feeñ nit mën na def direct ci sa canal YouTube sans mu tàggu la waaw parce que clé bii nga su ko jëlee ak logiciel OBS am mën na def direct mu dugg ci sa YouTube loolu nga bàyyi ko xel clé bi li tax YouTube nëbb ko parce que warul feeñ soo doon def vidéo wala nga enregistré dara tey su ma cliquoon fii ngeen gis ko tey mën ngeen jël clé bi def ci direct mu jàll sama canal YouTube sauf fii ak ñëwuma fii ma def réinitialiser nga def may defal clé bu bees clé bu njëkk ba dootul fonctionner voilà sinon nit ki mën a def direct sa canal sans mu tàggu loolu ngeen bàyyi ci xel léegi bi ñu copier fii dem nañ OBS collé nañ clé bi voilà bi ñu collé clé pare duñ def comme enregistré de parce que am na yeneen yu ñu dese fii suuti muy xam nga ñoo ngi woon flux wan nañ la fii di nga war a régler YouTube RTMP ak primary YouTube ingest server léegi ñu wax la nga ñëw fii ci sortie bi voilà boo ñëwee fii sortie bi gis nga mun nga bàyyi nii mu ko programme logiciel bi mun nga ko bàyyi noonu ñëw fii audio moom itam gis nga léegi fii am na loo fi war a def muy lan xam naa papa moom dégg nu maanaam papa sax da baax nga bàyyi ci xel bu baax voilà sooy def direct bi su fekkee da nga bëgg vidéo bi ngay dugal si biir logiciel bi comme man vidéo Sadio Mané bi ma def damaa bëgg vidéo moom mooy daw ak son bi may def ci vidéo boobu kese mooy daw fii da ngay ñëw yëpp nga sélectionné xam nga par défaut lii day def ñaare par défaut lay def ay par défaut da nga ko fiy gis ay désactivé ak ay par défaut am na yoo xam lay nekk comme nii par défaut am yu nekk désactivé ñëwal yëpp nga désactivé ko bii nga ñëw audio du bureau maanaam bii mooy enregistré liy daw ci sa ordinateur nga ñëw nga def désactivé bii audio du bureau numéro 2 sa ordinateur nga def désactivé audio micro auxiliaire maanaam bépp micro boo xam ne branché wu na sa ordinateur wala sa ordinateur am micro léegi li wër foofu pièce bi yëpp da baax moom daal dina xam li may wax waaw dina xam li may wax bu baax li nekk ci biir pièce bi ngay defee direct day génnaale ci direct bi nga bàyyi loolu xel moo tax fii da nga war a ñëw su fekkee da nga ko bàyyi ni par défaut sa micro ordinateur bi en même temps yaa ngi jël benn vidéo def ko direct mais ordinateur fi mu nekk bruit bi fay am wala coow li fay am day jàllaale waaw moo tax da ngay ñëw fii bu dee style direct bi ñu jàngale streaming 24/24 nga dugal vidéo da ngay ñëw yëpp nga def ko désactivé waaw yokkaa naa leer na désactivé ci nga désactivé gis nga fii ñu la defal périphérie audio globaux yëpp désactivé ngay def ce qui fait que benn son bu nekk sa ordinateur du jàll benn son bu nekk ci pièce bi ordinateur bi nekk du jàll son bi nekk ci vidéo bi nga dugal kese mooy dugg waaw j'espère que leer na voilà léegi nga ñëw fii vidéo boo ñëwee vidéo fii bu fekkoo mu nekk 1280 nga def ko 1280 parce que mooy résolution bi gën a baax léegi-léegi nga fekk mu nekk bu détecte bii ci kaw toujours bi muy détecté mooy sa forme écran lay détecté son écran forme bi mu am mooy 1440 900 forme bi nga xam ne mooy forme bu mag la HD la muy 1920 mais mën na 10 waaw ma choisir standard bi nga xam ne 1280 720 fii itam même chose nga choisir 1280 720 waaw mooy standard bi daal si ba baax na léegi boo defee yooyu ba pare xam na wax naa la général boo ñëwee fii pour français bi ak thème bi wax naa la streaming bi fi ngay choisir primaire serveur ak YouTube RTMP bi ak dugal clé bi si YouTube sortie bi fii wax naa la mën nga ko bàyyi noonu audio bi fii wax naa la nga désactiver fii yëpp su fekkee bëggoo benn son bu jàll bu dul mu nekk ci audio bi vidéo bi nga def 1280 720 c'est clair léegi nga ñëw fii nga cliquer appliquer après nga ñëw nga cliquer fii ok voilà gis nga loolu enregistré wu na comprendre nga léegi lan la ñuy def li ñu wàccee ko tuuti xaw naa yéeg mu ëpp voilà fii baax léegi lan la ñuy def dañuy ñëw fii léegi ñu dugal suñu vidéo bi nga xam ne moom lañ bëgg mu daw parce que jël nañ suñu clé copier nañ suñu clé anamu sax mi ngi nii copier nañ suñu clé dugal ko wala sax balaa ñu dugal vidéo bi ñu di la fii détails ak configuration xam ne bu ñu dugalee vidéo bi rek automatiquement dañ koy activer mu daw direct xam nga loolu sax moo gën a simple
léegi gis nga boo wàccee fii moom jarul ngay laal fii pour yeneen logiciel la yoo xam ni dafa am logiciel yoo xam ni ñoom dañuy soxla clé bi dañuy soxla tam lien flux bi waaw dañ koy soxla yeneen logiciel yoo xam day def direct waaw yooyu mais doo duñu OBS voilà. léegi bu ñëwee fii ci suuf su fekkee sa connexion dafa mel ni sama bos dafa yemamaay voilà da ngay cliquer suuf latence extrêmement faible ce qui fait que vidéo buy daw pour mu bañ a def ay pause di bañ a dagg lu bari voilà parce que boo defee fii ci kaw dafay am doole voilà il faut sa connexion am doole trop pour mu normal moo tax li gën mooy nga bàyyi ko ci suuf fii waaw moo gën bu dee fii Sénégal ngay defee direct moom parce que suñu connexion yi xam nga tam mooy loolu daa sant Cissé voilà. léegi foofu mooy mais mën nga tester daal yëpp boo testé bii nga xool après ngay seetaan vidéo yi nga xool bu normal lu nga testé voilà mais daal bii moo ci gën a stable fii voilà. léegi boo ñëwee fii ci ba deuxième partie bi fii par défaut bu ci change dara bàyyi ko ni mel nii voilà. léegi boo ñëwee fii nga données analytics léegi bu vidéo bi di daw boo ñëwee fi données analytics dalay won vidéo bi ñi ngi koy gis ñi ngi koy seetaanuñ ko ak yooyu daal information yu lecture yeeg yëpp comme ni mu la koy wane si analytics si biir YouTube fii analytics bi loolu la lay defal fii état du flux bi la lay defal fii état flux bi maanaam connexion bi neex na wala neexul selon bu neex na dafay verte fii point bi dafay verte wala muy orange wala muy jaune wala mu rouge waaw bu rouge nag mooy tekk presque dawut voilà loolu la mais information bi dina la ko woon nga bàyyi xel nag ni flux direct dafay jël connexion voilà sa connexion bu faible booy def direct du normal loolu nga bàyyi ci xel waaw parce que direct tam bokku la nga def vidéo rek dugal YouTube di seetaan waaw direct dafay jël espace si wàllum connexion bi da ciy lekk. léegi nag mu des vidéo bi nuñ koy paramétrer avant ñu lancer direct bi léegi dañuy ñëw fii ñu def modifier boo cliquer modifier gis nga tableau bi li moom miin nga ko mooy comme booy dugal vidéo ci YouTube rek voilà titre bi nga xam moom nga bëgg vidéo bi def ko ngay bind fii ci fi ñu defal titre. description bi même chose li nga bëgg muy feeñ ci suuf description bi direct bi moom ngay def si description bi fii voilà. su fekkee vidéo bi da ngay testé comme li ma lay expliqué yëpp ngay koy testé ba xam baax na mun nga boo ñëwee nga def ko privé nga am li ngay testé yow kese yaa ko gis say abonné duñ ko gis boo testé ba mu normal nga soog a lancé boo xam da nga koy def public wala nga testé ko boo gisee muy daw normal ba stable na nga ñëwaat fii ci flux bi nga cliquer modifier nga ñëw ci visibilité nga def ko public wala nga dem ci biir dinañ la ko woon après ci biir YouTube su direct bi nekkee di daw nga changé ko foofu def ko public mën na nekk dinañ la ko woon après. léegi gis nga fii restriction aucune ji nga catégorie nga choisir ban catégorie la comme ni nga koy defee rek ci vidéo booy dugal YouTube miniature bi dee nga ko bëgg a dugal nga dugal bu la neex nga bañ ko dugal bu dee comme vidéo Sadio Mané bi ma defoon soxlul miniature mais man maa ko dugal fii rek pour wan la ni miniature mën nga ko dugal di nga boo cliquer fii nga télécharger miniature voilà. playlist nga xool playlist bi nga ko bëgg a dugal nga dugal ko fi par exemple mën nga cliquer nga xool playlist bi nga xam ne mën nga ko fa nga ko bëgg a def waaw mën nga ko def si benn playlist après nga def ok mu dugg ci playlist bi voilà. nga wàcc suuf loi COPPA bi nga def nom bi su fekkee par défaut da nga ko def sa canal fii comme yi paramètres fii yu su bëri dama ko def par défaut ci canal bi mooy ñëw su dee defoo kon par défaut nga ñëw cliquer nom bi voilà. gis nga sa vidéo dafa am communication commerciale dafa am publicité bu ñu la fay nga dugal ko ci am déet su fekkee léegi-léeg nit mën na juum fii nag si comme lii du kii mais ñu waxaale ko fii boo duggee ci sa YouTube vidéo booy dugal am na ci suufam ñu demandé la ndax da nga am publicité commerciale bu ci nekk su fekkee dañ laa am produit boo publicité ci ab vidéo boo doon def ñu fay la nga defaale ci promotion toujours da nga war a respecté lii sinon YouTube bu ñu ko détecté mën nañ leen di ay jafe-jafe da nga war a def ni si am na publicité bu ma si dugal voilà loolu dam da ciy baax su fekkee du cas bi da nga bàyyi ko mu vide. léegi ñëw suuf muy mot-clé yi tag yi par défaut mot-clé yi nga dugal sa chaîne ñooy génn su fekkee am na yoo ci bëgg a changé wala yoo bëgg a yokk wala nga yokk ko voilà. direct bi yu tax mot-clé yi nga si ay TikTok ak yooyu nekk si parce que direct bi ma doon mujj testé vidéo bi ma doon wane nan la ñuy monétiser TikTok ci canal wax ma bi moom laa doon testé fii ci canal YouTube bi pour ñu ko gisuloon ñu gis ko mën ko seetaan léegi moo taxoon ma dugal même mot-clé yi voilà. mais da ngay xool vidéo bi ngay def ci lan la concerné bu dee demandé bu dee ute abonné la nga xool li lan la nit ñi di rechercher pour bu ñu comment avoir 1000 abonnés comment atteindre comment avoir plusieurs beaucoup d'abonnés rapidement genre mot clé yi daal comprendre que ngay dem rechercher comme mot clé yi nga xam nit ñi moom la ñuy wër suñu bëggee am abonnés yu bëri lan la ñuy yan façon vidéo la ñuy wër di ko seetaan pour lu yokk abonné nga jël mot clé yi nga dugal ko fii boo wàccee ci suuf gis nga même chose rek lay nekk ci vidéo yi moo fi nekk voilà jeex na léegi lan ngay def après nga def enregistrer voilà soo enregistré information yi nga def yëpp enregistré na voilà léegi lan ngay def léegi fii damay bàyyi mu privé pour mu won la après boo ko defee mu privé tamit
ba nga gis ni normal na li nga bëgg mu génn mooy génn defoo erreur defoo dara parce que mun nga def erreur am vidéo boo dugal waroo ko woon dugal fekk yaa ngi ko def public mooy li gën mooy direct boo koy lancé nga def ko privé ba mu daw si YouTube ba nga dem xool normal la si YouTube nga dem dindi ko ci biir YouTube def ko public waaw loolu daal laa leen di recommander voilà léegi nag la moo ñu dese ñu demaat OBS bu ñëwee OBS léegi OBS moo ngi nii dugaloon nañ xam nga affaire yi yëpp ba dugal ko la moo ñu dese vidéo bi ñu bëgg a def direct nga ñëw nag nga soog a cliquer fii plus boo cliquer plus nga ñëw source média voilà fekkee benn vidéo rek nga bëgg dugal mën nga def source média fekkee daa am vidéo yu bëri yoo bëgg dugal xam bu jeex beneen ñëw bu jeex beneen ñëw mën nga cliquer fii source vidéo VLC voilà boobaa nag li gën mooy vidéo yi nekk ay vidéo VLC voilà mais bu dee comme suñu kaan yi benn vidéo lañ bëgg dugal vidéo boobu moom kese muy répété non stop nga am day mel ni vidéo bu gudd rek buy dem boobu fii ngay ñëw source média nga cliquer soo ñëwee cliquer source média nga cliquer OK voilà xaar sa am lu ma sote foofu voilà boo cliquer fii ñëw cliquer source média mun nga utal affaire bi titre waaw man nag utal lu ma ko titre parce que benn doong laa doon dugal moo tax mais fekkee da ngay dugal yu bari yu bokkul li gën mooy fii nga def ci titre bi nga ko bëgg a xàmmee par exemple mun naa def fii défi abonné vidéo Sadio Mané nangam pour après nga gën ko xàmmee bu gën a yomb si yow waaw mais loolu yow lay neex nga def ko bu la neex nga bàyyi nii voilà ok dama defee ok gis nga fii mu defal la fichier local fichier bi si sa ordinateur nga ko war a jëlee parce que yaa def option bi kon ma def parcourir soo defee parcourir mu yóbbu la ci li nga xam ne say vidéo fa la nekk voilà vidéo baa ngi nii objectif 100 000 abonnés moo ngi nii voilà cliqué naa ko gis nga objectif 100 000 abonnés dugg na léegi fii bu ko fàtte lire en boucle maanaam vidéo bañ a daw benn yoon rek mu yem fa déedéet na def boucle mooy day daw di dawaat parce que vidéo bi 1 minute et quelque la dafa war di daw di dawaat voilà loolu mooy boucle nga cliquer coché fii na def en boucle jeex na léegi mun nga def fii ok voilà ma defee ok gis nga vidéo bi ñëw na su fekkoon nag respecté wu ma dimension 1280 bi 720 bi vidéo bi mën na ñëw dugg par exemple def nii mën na dugg def nii wala mu des ay bandes yu ñuul waaw mais comme résolution bi 1280 720 la vidéo bi tam bi ma koy defar ma def ko 1280 720 soo ko dugalee day ñëw mu yem ci net voilà loolu moo tax mu day ci yem net du indi benn jafe-jafe ce qui fait que day normal voilà ni mooy ni nga xam ni nga koy dugale léegi dugal nga ko ba pare nga ñëw fii nag fii ñu def nii commencer le streaming waaw fii nga cliquer suñ cliquer commencer le streaming gis nga streaming baa daw léegi bu la neexee nga arrêté ko léegi gis nga ñu xool léegi YouTube détecté ko moom tam dugal ko ñu nga YouTube détecté na ko yi nga YouTube détecté na xaaral mu dugg voilà gis nga ñu koy recherché léegi mu dugg voilà gis nga léegi vidéo bi dugg na moo ngi daw direct ci li nga xam ne mooy canal YouTube bi voilà gis nga xaw ndax faible tuuti connexion bi gis nga lu ma lay wax direct yi nga def nañ ko système bi gën a faible mais gis nga ba léegi mi ngi signalé mënoon na gën a neex voilà léegi données analytics yi gis nga moom la ñu defal fii waaw si kanam bu commencé daw lu xaw a sori boo ñëwee di nga gis fii mu defal la ay bande fii wan la état bi yi nga flux bi ma la doon wax état bi gis nga mi ngi def médiocre yi nga zone la def te waaw bu normalé connexion bi dawul deful la verte lay def gis nga paramètre flux gis nga mooy fi nga doon fi ñëw régler affaire yi voilà mais comme buy daw direct parce que fii moo lay yitteel ak état du flux fii moo lay yitteel voilà léegi gis nga comme def nañ ko mi ngi daw direct suñ neexee léegi mën nañoo tëj foofu voilà tëj nañ boobu voilà mu jeex voilà c'est que xam nga tëj nañ ko léegi ñu ubbi beneen page YouTube pour wan la ni flux bi yaa ngi ko def mi ngi daw direct moo ngi nii gis nga ci suñ logiciel mi ngi daw voilà léegi ñu dem wëri ko cliquer fii connexion am nag gis nga moo xaw a yeex tuuti tey quoi voilà boo gisee damay cliquer gis nga mu day tardé tuuti ubbeeku loolu tam day feeñ ci sa direct booy def direct voilà léegi ñu dem wëri direct yi dem vidéo tëj beneen page bi comme génn naa fa ndax mu bañ a diisal yaa ngi gis de maa ngi cliquer yaa ngi gis mi ngi tardé bu ubbeeku booy def direct tam nga bàyyi loolu xel connexion bu desee am doole après sa direct bi tam mën na tax après sa yeneen yi ngay def ci internet bi di xaw a yéex voilà léegi direct bi fan lañ koy gisee suñu canal ñoo ngi par exemple xam yaa ngi nii yaa ngi pour ñu jaar ko fi nga xam ne pour buñ te bañ a tëm ñëw foofu rek ñuy réeral waaw boo ñëwee fii tableau de bord yaa ngi tableau de bord YouTube studio da ngay ñëw contenu wala vidéo contenu fii ngay cliquer boo cliquer contenu wala vidéo bu ndi la vidéo yi nekk sa canal nga ñëw fii diffusion en direct nga cliquer diffusion en direct léegi direct yi nga def yëpp dina ñëw fii su fekkee mosoo def direct benn vidéo du feeñ
fekkee benn direct bi rek nga def ak moom dong nga fi feeñ gis nga mi ngi nii bii lañ nekk di def yii mooy yi ñu doon testé fan yi ñu doon testé moo nekk nii voilà bi ci gën a gudd doon naa leen ko wax keroog doon naa leen ko wax muy bii moo si gën a gudd muy 20 heures bii def na 20 heures voilà mais defaguñ benn mu def 24 heures te ñu ngi ko doon def ci benn serveur te loolu xam nga normalul léegi sànq fi ma la doon wax nag direct toujours da nga ko war a def privé ba mu commencé daw nga ñëw xool ba xam normal na li nga choisir yépp mi ngi daw normal nga soog a ñëw fii nag nga def ko public nga bañ ko defee public ci biir logiciel bi ci biir studio direct bi mais nga defee ko fii nga cliquer fii léegi nga def direct bi public voilà nga def publier enregistré nga ko monétisation bi tam direct tam dañ koy monétiser nga ñëw nga cliquer fii tamit nga activer monétisation bi enregistré voilà mu ngi nii direct yooyu nga gis mi daw 24 heures sur 24 ñi koy def dañ ciy am dañ ciy gañ a xaalis parce que direct comme ni moom vidéo ñoom dañ koy monétiser ça seulement monétisation vidéo moo gën a efficace loolu la rek voilà léegi gis nga changé nañ ko def nañ ko public monétiser nañ ko léegi mooy li nga xam ne mooy des dañuy dem léegi paramètre personnalisation léegi ñu def ko suñu bande annonce nga xam ne ku dugg ci canal bi rek ci direct boobu lay njëkk a yem loolu tam da ci am solo léegi bu ñu ñëwee disposition fi ñu war a changer bande annonce bi ñu cliquer fii xam nga bii vidéo la parce que direct bu ma def bu yàgg ba mu jeex la moo tax bokkul ak bii daw nii ñu cliquer fii boo cliquer nga def changer mu indil la sa ay vidéo bu leen lay say vidéo toujours gis nga direct bi moom lay indi fii ci kanam ñu cliquer ko bu ñu ko cliquer gis nga direct bi dugg na lan la ñuy def publier voilà bu ñu defee publier léegi ñu dem nag afficher chaîne bi pour nga gis voilà tëj fële voilà gis nga ubbeeku na di nga direct bi moo nekk nii di daw voilà bu dee vidéo mise en ligne mooy nekk ci bopp bi bu dee suñu li nga xamante ne mooy bande annonce nga moo ci nekk voilà parce que bu ñu ko boo ko cliquer gis nga mu ubbeeku ci YouTube voilà gis nga ubbeeku na si YouTube gis nga fii mooy chat bi fii la gars yi di discuter di commenter ci vidéo bi wala di la poser ay questions soo y répondre nga ñëw fii nga cliquer sa réponse nga def envoyer mu dem wa gars yi li ñuy discuter fii nga koy gis te en direct lay nekk voilà loolu mooy li nga xamante ni nii mooy li nga xamante nii la ñuy defee direct bi comme bi nga xamante mooy direct Sadio Mané bi gis nga connexion bi dafa faible parce que maa ngi def direct bi maa ngi utiliser logiciel Camtasia pour filmer écran bi maa ngi utiliser logiciel OBS en même temps ñetti affaire yu bokkul yi muy defandoo ci ordinateur bi da ciy jouer tam tuuti quoi voilà mais daal nga xam ni direct bi di la ñu koy defee même boo tëjee sa navigateur nii nga tëj sa navigateur nekkatoo si YouTube tëj nga sax Google léegi nag mais bii moom doo ko tëj parce que boo ko tëjee direct bi arrêté voilà direct bi dafay arrêté soo tëjee li nga xamante ni mooy OBS bi parce que OBS ngay bàyyi nii moom moo connecté wu ci li nga xamante ni moom mooy sa canal YouTube di mën def direct bi toujours gis nga fii nag fii la lay won qualité signal bi voilà qualité signal lay won fi ji nga day faible di dama ko day daw daal li mooy tekki day daw léegi-léeg mu rouge léegi-léeg mu orange léegi dafa mu verte comme day daw bu normalé day verte continuer bu dee connexion bu normal bu amul benn problème muy daw 100% dafay verte rek continuer voilà noonu lay def mais buy daw nii di changer couleur mooy teg connexion bi dafa faible stable quoi voilà nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy defee direct 24 heures sur 24 léegi nag boo defee sa ordinateur bii nga yor nga def ci direct bi da nga koy bàyyi nii bàyyi logiciel OBS mu ci daw ni nga bàyyi ko fii ce qui fait boo ko fi bàyyee 24 heures direct bi dina daw 24 heures voilà léegi su fekkee amoo possibilité bàyyi sa ordinateur muy daw 24 heures parce que xam nga loolu tam dafa xaw compliqué yor benn ordinateur bàyyi ko ci connexion muy daw 24 heures non seulement occupé na ordinateur bi dootoo ci mën liggéey lu am solo ba pare dafay xaw a tam feebalal sa connexion tuuti voilà moo tax bu fekkee daal yor nga ñaari ordinateur si liggéey peut-être mun nga ko lancer ci benn bi boo xëyee nga lancer ko par exemple tey benn 2 heures temps wala nga bàyyi ko suba ba ngoon man daal nga ciy jouer di ko utiliser pour di yokk say abonné léegi beneen façon bi ñu koy defee 24 heures comme nii mooy boobu da nga koy def ci mooy moom laa doon testé nag mais normalul day dagg parce que def naa ko lu mat une semaine mënuma fexe ba mu daw 24 heures bu egg te daggul muy serveur Amazon léegi nag balaa ñu ma leen wax si ñaari affaire yooyu muy beneen bi ñu ko doon def te essayé te taxul ak beneen bi ñu ko bëgg a def nga xam ne bu doxee boobu dinañ ci def vidéo mais comme essayé guñ ko mënuñu ko defagum vidéo parce que bala ma ci def vidéo toujours dafay nekk loo xam lu fonctionnel la waaw ba prouvé su ma ko defee ba mu daw une semaine
ma def ko direct mu daw une semaine arrêté wul dinaa si def vidéo incha allah rabbi mais entre temps bala ñuy jóge ci affaire OBS beeg streaming bi bala ñëw ci yeneen explication yi ma am lu ma leen wax fii boo fekkee da nga dem da nga bëgg nag arrêté lii nga xamante ni mooy streaming bi fii ngay ñëw nga def arrêté streaming boo ko arrêté automatiquement dina arrêté fii dina arrêté tamit nga dem ci YouTube tam dina arrêté voilà fii tamit booy defar xam nga man vidéo bi am na lu fi nekk tuuti bi ma koy defar li ma xam ne dama kaa sóoraale yëpp dama ko faa defaale ci montage ci logiciel parce que moo gën a noppale sinon fii ci biir OBS yi montage yëpp mën nga ko fi def mën nga indi fond bu bleu bii nga teg ko moom kese indi photo Sadio Mané bi moom kese teg ko fii ci OBS indi bouton s'abonner bi teg ko indi bindi teg ko indi emoji bi teg ko yëpp nga teg ko ak flèche bi yëpp bindi yëpp mën koo teg mais kon logiciel bi day chargé loolu moo tax lépp comme dama ko bëgg mu normal nii lépp dama kaa defee ci kii bi nu mu tudd logiciel montage vidéo kii laa ko defee sax yaakaar naa beneen bi du Camtasia Filmora bi waaw Filmora bi laa ko defee ba def ko normal léegi nga xam ne man du ma ñëwee OBS du ma fi nekk di manipuler dara damay ñëw dugal sama vidéo pare comme ni ma leen wan noonu moo gën a noppale voilà am na ñoo xam nag bu ñu ñëw fi OBS dañuy ñëw di dugal ay affaire même compteur abonné bi dinañ leen wan ni nga ko si defee sa abonné yi muy yokk bu kenn abonné wala ñaar wala ñett mu yokk nombre abonné yi am ci YouTube bi chaque une heure temps wala yu demee noonu mu yokk fii ci direct bi loolu tamit dinañ leen woon duñ koy defee buñ ko defee mu stable ci serveur bi ñuy waaj a ñëw wan leen léegi si kanam bu boobaa dinañ ñëw wan leen lu ñuy defee compteur mais pour l'instant comme dañ doon def ay test pareegul moo tax détails yooyu yëpp dugaluñ ko mais bu dee daal da ngay utiliser ordinateur pour def direct OBS nii ñu leen wan nga koy defee direct 24 heures lu simple la ci sa logiciel OBS ak sa canal YouTube voilà na nga am connexion bu am doole rek moo ci am solo léegi ñu arrêté streaming bi arrêté nañ streaming bi tëj li nga xam ne mooy page bi léegi fan la ñuy dem dañuy dem si suñu canal YouTube bala ñoo ñëw ci liñ leen di expliquer li ñu war a def ci vidéo ba leen di ñëw bu ñëwee canal YouTube bi ñu dem si direct bi doon gis nga arrêté nañ streaming bi gis nga automatiquement voilà ñu dem gestion vidéo di nga direct bi moo ngi nii comme ni ñu la ko waxee di nga nekk na vidéo nekk public si li nga xam ne mooy canal bi voilà mais comme vidéo direct lañ ko defoon toujours dañuy ñëw ñu désactiver ko fii voilà def ko privé toujours noonu laay def su mu direct bi jeexee parce que du vidéo yi moo bëgg mu nekk ci canal bi voilà noonu la ni mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy def boo ko arrêté si fële directement ci OBS rek day arrêté waa ci YouTube voilà léegi nag pour mu gën a xóotal nag ñun ni ñu bëggee mu doxee ko nga xam ni dañoo bëgg ku koy def nga defee ko noonu vidéo bi tax ma def ko pour ñu bëri rek comprendre principe bi suñ ko bëggee def ak seen logiciel mën ko def parce que ñu bëri dañ ma ci doon poser question bi ñu gisee direct Sadio Mané bi di daw voilà question yi comme noo bëri ma nekk dinaa si def benn vidéo expliqué comme ni ñu ko mën a defee ci ordinateur comme bii ma ci def nii mais man ni ma ko bëgg a defee nga xam dama bëggoon xaar ba loolu pare ma def ci vidéo jàngale ko nga xam ni ñu bëgg a def boobu nga xam ni moo gën a parfait nga xam da nga koy bàyyi mën na daw 1 mois du dagg voilà boobu defaguma ko ni ma ko bëggee dama bëggoon xaar bu ba pare ma def ci vidéo mais du yàqu si dara comme ma def bi en attendant ñi ko bëgg a comprendre ñu comprendre ko mën nga di dawal sa direct 1 heure temps sa direct 2 heures temps di bàyyi noonu muy daw après ngay dindi voilà selon comme boo mënta am serveur en attendant nag léegi ñun ñu defee ko ni ñu ko bëggee boobaa dina ñëw def ci vidéo bu gën a matale boo xam ne mooy gën a complète daal voilà ci ni ñu ko bëggee léegi ñu tëj loolu léegi man direct yi ma doon def da doon dagg boo xoolee direct bi ma def bi gën a gudd moo ngi am 20 heures de temps amul benn bu ma def mu def 24 heures ronce non stop te daggul voilà parce que logiciel ma doon utiliser dafa nekk logiciel boo xam logiciel wu waa Amazon la muy Amazon Workspace muy AWS voilà Amazon ñoo ko moom da ngay ubbi compte nag ci Amazon fii ngay ñëw voilà mi ngi nii fii ngay ñëw da ngay ubbi compte ci Amazon fii boo bee compte léegi nga inscrire fii dugal sa carte crédit et cetera après léegi da ngay am possibilité maanaam di utiliser seen serveurs yi pour di mën a def ay affaire fii nag lu bëri lañ fi def wax dëgg yàlla ay direct YouTube taxu koo jug nag voilà li ko tax a jug dëgg mooy defar ay logiciel wala ay site internet yoo xam ne monde bi yëpp dañ koy utiliser te buggoo buñ koy utiliser muy planté wala muy taxaw nga utiliser service Amazon yi pour loger fii sa logiciel wala loger sa application wala sa site internet bu ko defee nit ñi di mu comme par exemple boo doon ubbi tey site bu mel ni YouTube mun nga ñëw si Amazon fii nga defee ko fi nit ñi dinañ ko mën a seetaan te du dagg boo gisee suñu direct pay per click yi ñu fi doon def pay per view noonu tudd waaye yi ñu fi doon def ci làmb ji boo gisee ñu ko doon def am ay jafe-jafe parce que utiliser wuñ plateforme yi nga xam ne ñoo capable
ay junniy nit di connectandoo ci benn service te service du taxaw. YouTube ay junniy nit ay millions doomu aadama milliards doomu aadama mën nañ ci connectandoo te serveur bi du planté parce que dafa am doole. loolu nag boo ko bëggee ngay def fii par exemple tey comme làmb wala football ba ko jaay nit ñi di ko seetaan connexion seen téléphone yi da ngay dem plateforme yu mel ni AWS yi nga loué fa ay espace serveur yoo xam ni dañ ko defar uniquement pour loolu voilà. ñun nag bi ñu utiliser mooy boo xam ni da ngay fi abonné dugal sa carte crédit après dañ lay dagg par weer mais loolu bala ñu ko def il faut mu mat 1 an dañ lay may 1 an boobu da nga koy utiliser gratuitement. waaw gratuitement boobu ñu lay may 1 an nag mooy tax affaire bi stabilité bi day des voilà loolu la léegi bi ñu ko installé nag léegi comme ni mu la wax léegi da ngay boo fi ubbee compte bari dugal sa carte crédit information yëpp am na maanaam paramètre bu xaw a gudd la tam dafa xaw a compliqué tout tam moo tax sawar ñu te dese ci sawar voilà parce que dañoo trouvé yeneen yu ko gën a yomb a utiliser moom daa xaw compliqué nga téléchargé logiciel bi boo ko téléchargé logiciel bi après nga ubbi ko xaw ma cliqué ba xam dina ubbeeku sax parce que dam connexion xaw na faible te moom connexion faible des fois du ubbeeku waaw bi ma ko bi ma si connecté woo direct bi dama ko doon def ci biir logiciel bi lii dafay mel ni ordinateur boo xam ni ci internet la nekk yow fii ngay ubbi gis nga dugal sa email sa mot de dugal sa identifiant sa mot de passe nga connecté wu ci ordinateur boobu def fa sa direct tëj fii continuer nekk sa liggéey sa ordinateur bii nii mën nga ko tëj ordinateur bi nekk ci internet mooy def liggéey bi waaw mais essayé nañ ko fa ba sonn daal mais mënul fexe ba daw 24 heures te daggul waaw moo tax ñu xam ni kon stabilité bi li ñu mayee gratuitement 1 an bi da cay feeñ voilà loolu la moo tax defuñu ko normal ñu xaar mu ubbeeku tuuti voilà léegi ñu dugal suñu mot de passe login léegi ñu xaar tuuti ba am leçon la nag cours la de waaw comme day jàngal tam nga bañ a yàkkamti c'est que ñun lii du ma ko dagg du ma ko dagg dindi ko ci vidéo bi léegi-léeg ma defal vidéo bu amee affaire yoo xam damaa cliqué mu xaar tuuti xaar boobu ma doon xaar ma dindi ko pour yow mi may seetaan nga bañ a xaar boobu waaye bii nag moom du bokk bii dama ko si bàyyi pour nga gis ñu gisandoo ko rek voilà en attendant tam ma lay wax toujours del bàyyi xel waaw direct bi day jël connexion moo tax soo ko mënul def ci serveur day compliqué pour nga jël sa ordinateur bi ngay liggéey di jël direct OBS day war a nekk temps bi ngay def direct bi soxla woo ordinateur bi voilà koo xam ne sa ordinateur tey mën nga ko tey daal am na fu may dem damay xëy suba ngoon du ma connecté wu sama connexion dama ko war a bàyyi noonu gratuitement du ma si connecté wu nga lancé sa OBS def benn direct sa canal dem sa yoon bàyyi ko fa heure boo ñëwee après nga déconnecté dindi direct bi waaw loolu avantage la parce que sinon jour boobu yaa ngi bàyyi connexion mu vide te da nga leen koy fay waa Orange mën nga ko utiliser noonu quoi voilà bu dee amoo possibilité def ko si ay serveur le temps que muy ubbee ko am na lu ñu xalaat sax dem expliquer leen beneen système bi ci serveur bi voilà léegi Amazon bi comme moo nekkee moom la mooy affaire bi ñu ubbi ne moom lañ leen di wan léegi deuxième affaire bi lan la ñu tëj Amazon pare nañ ci mooy benn site boo xam ni moom dafay def service boobu Amazon ay junniy service lay def foofu loolu noonu da cee nekk benn kase site bii nag moom presque ñett wala ñeenti service kase lay def benn bi mooy li ñu soxla muy streaming bii ji nga streaming RDP ak admin DRP SS DRP ak encoding waaw yi yeneen affaire la ci wàllum internet mais bi ñu si intéressé bii la muy streaming bi voilà streaming DRP nag moom ñoom lan lañ koy loué par weer ordinateur boobu ñu ngi koy fay $17 23 centimes lañ koy ci fay soo ko loué par dollar nga loué la fa ordinateur si internet bi gis nga Intel la Core 17 300 giga disque dur 16 giga RAM 1 giga ji nga connexion doole bi internet Windows 8 la ak OBS dañ ci installé nañ ci OBS voilà no admin streaming allowed voilà loolu mooy li nga xam ne ordinateur bi loolu la capable xam nga lu muy teg kon ordinateur bu am doole la voilà ordinateur bi nag ñu ngi la koy loué €17.23 nga mën ko utiliser ci internet di ci def sa ay direct parce que ñoom dañ koo defar uniquement pour def ñiy def direct noonu comme OBS yi nga moo tax dañ la ci installé ci ordinateur Windows 8 installé waale la ci en même temps OBS studio voilà pour nga xam ne da ngay dugg rek ubbi ko lancer sa direct voilà jeex na ce qui fait que direct bi da nga koy OBS ngay ubbi foofu lancer ko si sa ordinateur bopp nag yow ngay jël clé bi dem dugal ko ci OBS boobu ce qui fait que sa canal YouTube doo ko connecté ci serveur boobu OBS bi rek nga fay def ce qui fait après nag boo tëjee ordinateur bi 24 heures sur 24 ordinateur mën na nekk daw bii nag dinañ ko testé incha allahu rabbi waaw ci semaine bala moo jeex dinañ ko testé bu ñu ko testé def ko mu def une semaine boo xam ne daw na no stop
amul benn jafe-jafe. Dinañ ci def vidéo woon leen détails yi ni ngay configurer ni ngay ubbee affaire bi ni nga koy installer ni nga koy jëndee ni nga koy abonné yépp dinañ ci def vidéo mu nekk deuxième partie OBS live 24 heures sur 24 bi incha allah rabbi voilà léegi gis nga logiciel bi ubbeeku na waaw gis nga mooy bi ma ubbi mii nii Amazon bi workspace bi ubbeeku na gis nga ordinateur bi laa doon defee direct yi may def gis nga mi ngi nii Firefox bi laa ci ubbi woon connecté wu ci sama YouTube après ça dama ko mujj dindi ma ko dindiwaat après comme normalul après ma dindi ko YouTube bi di ko defee ci sama ordinateur di nga OBS moo nekk nii gis nga ma cliquer OBS nga gis fu mu nekk nii lii ordinateur bu ubbeeku la ci sama biir ordinateur man sama ordinateur moo nekk lii lu bële lii di feeñ mooy sama ordinateur boo xoolee yii ma am ci suuf nii gis nga xam maa ko fi def ñoom gis nga yi ñu am moo ngi nii voilà gis nga boo xoolee sama window moo ngi nii ñoom seen window moo ngi nii lii ordinateur la ba ordinateur Amazon la voilà di nga cliquer ko fii ubbi OBS nga xool voilà gis nga OBS ubbeeku na léegi OBS fan la ubbeeku mi ngi ubbeeku ci li nga xamante ni mooy ordinateur bu Amazon bi voilà léegi mu bëggee utiliser bii def direct c'est très simple su ma cliquer anamu su ma demee si sama YouTube ma ñëw fii ñëwaat ba léegi wanaat leen ñëwaat fii ci sama YouTube ci sama ordinateur bopp nii laa yóbbu sama YouTube comme même clé bi laa fa defoon après même clé bi dina war a jàll parce que changé wu ma clé ba léegi parce que clé bi comme privé la ñëw fii passer au direct comme li ñu defoon sànq rek moo du soxla ñu si joxe ay détails quoi pour nga xam direct yi ma doon def ni ma koy defee rek la waa ñu xaar mu ubbeeku voilà les clés streaming bi changé wuñ ko moo tax jaruñu koy copier fii def nañ ko public ak yëpp waa xam nga ubbi nañ ko fii suñu ordinateur voilà léegi ñu dem ubbi ñu dem yéegalaat logiciel moo ngi nii gis nga logiciel baa ngi nii léegi lan la ñuy def dañuy def commencer les streaming def nañ ko ci logiciel bi voilà léegi lu ñuy def wàcc génni xool xaar gis nga automatiquement ji nga détecté na ko ci sama ordinateur bi ma connecté wu gis nga connexion bi gis nga def na ma verte moo tane sama connexion bi mooy connecté wu waa boobu moo tane tuuti mais day dafa stable nag day dagg di dem di ñëw loolu la te connexion boobu warul dagg su fekkoon daggul normal 24 heures sur 24 daggul kon fii laa ko yemale du ma soxla may dem ci beneen te bii 1 an lañ la may nga mën ko utiliser gratuitement waaw xam nga loolu tam xéewale na mais malheureusement du def 24 heures sur 24 waaye nag avantage bi leen la doo utiliser sa ordinateur waaw ordinateur bi ngay utiliser mi ngi ci biir internet léegi direct moo ngi daw nii xam nga moo ngi daw nii léegi mën naa def nii nga dem biir YouTube pour nga gis ni effectivement mu ngi daw voilà gis nga direct baa ngi nii moo ngi nekk nii di daw bii mooy bi nga xam ne moom laa njëkkoon def voilà mën naa dem ma changer ko cliquer gérer vidéo comme li ma la wax nag dañuy jàng boo ñuy jàng nag dañuy bañ yàkkamti voilà gis nga direct baa ngi nii voilà mën naa ko defaat nii def ko monétiser def ko nii après léegi dem personnalisation jël direct bi remplacer ko bi ma fa defoon sànq te nga xam ne dawatul voilà mooy cliquer fii changer voilà indi wi xam ne mooy daw actuellement def publier afficher la chaîne voilà cliquer vidéo bi gis nga actuellement direct baa ngi nii di daw direct bi di daw mooy direct bi may dawal ci biir serveur bi nii léegi xam nga fii ma connecté wu léegi OBS bi nii moom dama koy bàyyi nii ci biir serveur bi ci biir serveur bu continuer daw léegi serveur bii nga xam ne moom serveur Amazon la léegi ma cliquer fii ci kaw ma tëj serveur bi voilà oui serveur bi soxlatuma ko workspace bi ji nga tëj na Amazon workspace tëj na déconnecté mi ngi nii déconnecté léegi tëj naa ko voilà xam nga nekkatu fi te direct bi day continuer di daw ce qui fait que sama ordinateur bu ma neexee ma déconnecté aussi su ma neexee ma fay ko yow da ngay continuer di gis direct bi muy daw ci internet waaw te man nekkatuma sama ordinateur maa ngi par exemple tëj nii nekk ci leneen di liggéey waaw ubbi leneen di liggéey mais yow da ngay continuer gis direct bi muy daw waaw nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy defee direct bi comme niñ la ko waxee nag dinañ ñëw après comme ci yeneen serveur yooyu incha allah rabbi bu ñu ko testé ba dawal ko une semaine daal boo xam ni daggul non stop la dinañ ci def vidéo 2 live abonné challenge 24 heures sur 24 incha allah rabbi kon maa ngi leen sant leen gërëm seraan bi nga nu seraan di yemale fi vidéo bi di la wax tamit
groupe communauté Galsen Tube bi soo ci bëggee dugg administrateurs yi seen tur mi ngi suufu vidéo bi koo ci envoyé message dina la wax conditions yi ñuy duggee soo ko accepté dina la dugal ci groupe bi waaw groupe bi nag am na ay yu bari yu fay am koo ci jël ci administrateur yi rek dina la détailler programme bi fay am wax la conditions yi ñu fay duggee voilà boo ci d'accord du am benn problème après nga dugg fa di la wax su fekkee tam da ngay copier ay vidéo ci YouTube wala ngay nekk surtout nga nekk tiktokeur te nga bëgg boo demee ba am 1000 abonnés 4000 nga mën a monétiser bala ngay commencer dugal say vidéo TikTok demal nga dugg ci formation YouTube solution lien bi tam dinañ ko def suuf vidéo bi soo ci duggee di nga xam vidéo TikTok yi nekk biir TikTok yi ngay def nan nga koy defee ci biir YouTube pour mën koo monétiser après parce que boo ko jëlee ni nga ko defee ci TikTok jëlee ko noonu dugal ko ci YouTube bien sûr dina gaaw a may ay abonnés di nga gaaw am 4000 heures waaye doo ko mën a monétiser soo bëggee nag di ko mën a monétiser waaw da nga fexe ba dugg ci formation YouTube solution seetaan ko dina la dimbali ci loolu bu baax a baax am na tam loo xam dinañ ko lancer ci fan yi néew muy site internet képp koo xam da nga bëgg sa canal YouTube nekk site internet dinañ lancer programme boo xam ni dinañ ko tëral ñi nga xam ñëpp bëgg nañ ko dinañ leen ko mën a defaral incha allahu rabbi ok mucc xéwal kon ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.